asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi maa leen di siyaar ba baax la jox ka nekk wàccuwaayam démb si déclaration ki nga xamante ne mooy président Macky Sall daa wax la am solo xëj na ñi ko bàyyi xel bariwul mooy lu mu wax si justice bi li ko dese si weer dina taxaw jàppale justice bi ba lépp laa xamante ne war nañ koy jaarale si yoon rek mu jaar si yoon si si taxaw daal maanaam at yéen a ma gën a xam. mais man li nga xamante ne amaana sax fàtte woo ko yaa ngi si mais dama bëgg nga tàmbali si loolu mooy ñi nga xamante ne Cour des comptes da leen épinglé lu jëm si wàllu xaalisu Covid 19 bi ñu tudd si ay ministre ñooñu day baa ko defee moom dina ma neex trop nga dossier boobu nga wax pour gars yi yóbbu ko justice ñu def enquête comme li nga ko waxee 8 mois moo la ko defee loolu rek la ko boo ñu ko defalee moom ñun citoyen yi moom man day may ma ndaw dina ma kontaan trop ak aussi ñi nga xamante ne ñoo boom xale yi nga xamante ne ñoo ñàkk seen bakkan ci manifestation bi ce qui n'est pas normal loolu tamit boo si taxawee ba lancer li nga xamante ne mooy enquête ñu jàpp ñi ko def ak ñi leen ko sant lan moo tax ñu def ka loolu ba amee dina ma neex trop vraiment dina ma neex trop waaw kay Sall lam tooro